Jona aduna. Salam bay. Wa jamba. Assalamualaikum. Nanga def. Wa alaykum salam. Ah sunu yo bi mom sewna di. Yaangi si jamb. Mangi si jamb bu baax. Sawa bien. Ça va? Ça va, man ça va waaw. Ça va bien. Ah man ça va ba pare tourner sa kanam ne le ekko. Yo kay san va pas. Ak say xonk yi ni eh wax ma lan la de. Dawo ma won na bu wax ma lan mo la metti. Ako non pañ yo xam nga yere bu xonk lu muy jay. Waaw. Xam nga? Waaw. Xam nga ni kon damay ñaxtu. Ñaxtu? Waaw. Lu la metti nonu? Mu pañ sama nijaay ba ma indé ci kër gi ba légui bama fi ñëw ba légui lan lañ ma wax? Dinañ la wutal fuma liggéey. Loolu. Sama yaay demb la ma wo di ma laaj fuma amé wara amé xar.
sama yaay man la yaakar man nak sama ni yaay munuma wax ak mom yaw la meuna waxal waxal ak mom moudal ma lu nga japp tabaski bi jossina deum bay ah lolou mom deug la gis nga ma sol sama yu xonk yi xam nga ni tangor yu ma sol lu guddul li lu xonk tak li xam nga ni amul luma neex wallahi ndey sax am nga lu la metti waxal ak sama ni yaay wax am nga lu la metti wante melal na sa soxla fajuna sa aajo melal na fajuna man dina wax ak sa ni yaay ndax te gannaaw yalla sa yaay yow la yaaha ya taawam ba pare ñu andi la fi tek la fi war la outal metti outal luñ la metti nga tambang tambang ngay di taxawalu fune nga duggu fa sa ni yaay bu ñewé li ni dina ko mat leçon ba bu tabaski bi passé dina la outal ci lo japp melal na fajuna dina wax ak mom bu ñewé jarul muy xaar tabaski bi passé man dama outal fuma japp avant tabaski bi fuma jëlé xaar bu baye ba tabaski bi passé man ma ngi genn dem ci biti am yu ma li jënd ji sax say xonku yi do ko dindi sax damay ñaxtu fuma dem ñepp dañu xamni damay ñaxtu bam jeng naaj bi tang na le bama da xonku day attirer tangay bi monon nga ñew dindi ko ba paré sogam di genn ñewul fi lekaw de soy alaykum salam sen mi leele ma ñu ngi ci arnaka ma baye ak ci jamm alhamdullilah barakallah bismillah baba ta nga def ak choone tabarakallah alhamdullilah tay tay santa kay tabarakallah alhamdullilah tabarakallah xana xana sama fonkal mi nga sen ah waaw waaw bobu dina sen mom hein bobu yaaka mom bi kay maaka mom ah bobu ñata bi kay dang may jox joxma 175 ah sa yow sa xarmi defé na dé waaw mom man damay bëgg waru wal yow sa xarmi li mom da kay naan wal li la kay joxante ah li la kay wëjë xarmi la bëgg xarmi xarmi la xarmi xaru tubaab la ko xaru fi yëpp nga ni ñaata 175000 175 wañi 175 wala ma la wañil tuuti xaru tubaab xar li xam nga nit amna nit sa jox ka naan dede duma la 180 non baama jox la 180 dede jox ma jox la 180 man nga ko bu waxale bu yaak dina na 5 kay tek na 5 fam fala mana yam ay bu garaw fala mana yam legi am nga orange mo yi say fay ma non rek fay ma tik ni rek likiti nga bëgg fay ma likir rek ma def xaru info ma am fu ma dem jël xalif fofu ma xala wa kon yow yaangi waxala sa yoro deureum ni non may xalif orange mo la la bëggon transfer dede man bu kenn ma fay après dama lay fay likit amul problème wa yow sax yow sama waji nak da nga yow neex nga de ah yow xam nga ñaa est ce ya ko bon xarmi sama boy bay sey ngeen di fay bay xolal bu ma xébé yel ah mala fouf te xolal gis nga bi bu ma la jox xolal bu baax li ngay def ya mom xang wala mom xar barki alhaji mbake te nga fo xamanteni ci kuko ma sa tewa ci nal damay laaj ndax yow ya mom xarmi leg fan xol wuy ma bu ma tie fo sax du neex fi la tie bu ma tay day sañ da dessa nga yenen mem la taxawal taxawal memago taxawal memago defal dal taxawal ma dama ni amul taxaw lumay taxaw taxawal dama lay yow nga jaay yaako mom dama lay expliquer yow yeen ni ngeen def ñu ci dalal jaamur fek xarum jaamur nga di ko jaay xarmi mom makka dan ma kay jaay lo lu ko jaay lo moy ba ay wey ñu tudd waxal gawal boy ba awma numéro téléphone lekkan dama jox lu numéro non def wuy ma kay ñu waxtaan jekkat waxtaan nan dem bu dewe ma jox lu numéro numéro ki nga lay jaay jekkat teranga señ bi yow ni mala gisé ko la dimbali mata yalla wuy ma sutural sa sutural ma man dama yakamti damay dem ay way sutural mata yalla no bëgg mo sutural la ko nga bay ma dem ba jaayatuma ben xar jaayal sa xar yalla ci yalla def mu jar jar bu baax bo xamanteni ci yalla yomb lol na yeek yow waji dafa yomb torop way yow graw sax xamna dina la arrangé parce que xamna ni kër la japp rek fintol ni say mbir sayam dafa tang ni ma sayam ni température bima ci sentir wallahi ku ko japp man dama sax legi amna luma waron joxe yaamu yalla yi ku ko yow mi yaaya nga kan dem ba jox kun ba ki nga bari ba legi djegal na la xari amul problème nan dem ma jox lo yobu keur dan na ngi ni bi be xam nga ni gone gi may jaay lo xal lu xawa tollo deug la yow do nu nuro yow ko xole ma sibir munu mara def dara ñoo dem ma jox la xewal ñu dara jëf yow ku baax ni
Tego, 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 T
Madoki, can you set up Madoki? Madoki, Madoki.